رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا لذة الأوقات في أيامنا رمضان فيك عبادة وصيام فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام تسقي قلوبا زانها إسلام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci seen jataay bii di jataayu Ramadan di leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom boole nu jéggal di leen jéggalu alxames ji ak aljuma ji waroon nañoo ànd ak yéen ci jataay bi waaye dañu nekkoon ci tukki loolu moo ko sababoon ñu ngi ci tuubaat bu baax di ci jéggalu di ñaanaat sunu borom mu defal nu njéggalam ak yërmandeem. weeru koor gi lépp luñ ci woor yàlla na ko nangul, lépp lu nu manqué yàlla na tibb ca matam nga mottalil nu ko. yàlla bu mu doon sunu mujju koor, yàlla nañ ko woor weeru koor yu bare insha allahu taala. ñu del si waada ci dundu sahaaba yi, ci dundu amirul muminin Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu taala anhu. ñu ngi doon waxtaan ba toll ci ni mu wàcce woon boppam mu des si gi nekkoon ci Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu taala anhu. tey ñu ngi dalee ci nettali boo xam ne Muhammad ibnu Umar al-Maxzumi moo ko nettali jëlee ko ci baayam mu ne Umar bis Seydina Umar radiallahu taala anhu dafa woote julli woo ñëpp ngir ñu dajaloo julli. ñaareel loolu ci yenent bi lañ ko donnee sallallahu alayhi wa sallam. su amaan lu xew mu bëgg a waxtaan ak nit ñi day woote julli bu nit ñëpp teewee ba nga xam ne ñi mu soxla ñëpp ngir ñu fekkee li mu bëgg a wax teew nañu, mu jàllale message am bi nga xam ne moom lay jàllale moom sallallahu alayhi wa sallam. loolu it Seydina Umar ibnul Xataab noonu la doxalee woo nit ñi. bi nit ñi dajaloo mu yéeg ci kaw minbar bi daldi sant yàlla, tagg ko li yelloo ak màggam ga moom sunu borom subhanahu wa taala. daldi julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. daldi ne yéen nit ñi, man mii di wax ak yéen tey de démb maa fi nekkoon doon sàmm ay gàtt di ko sàmmal samay mbokk, samay tànt yi nekkoon ci giir Bani Maxzum. man sàmm bii doon sàmm démb bu ma sàmmaan ba noppi ngëbu tàndarma ak i raisin lañ ma daan fayee. dañuy tibbu tàndarma tibbu raisin jox ma dem. mu ne man mii di wax ak yéen démb loolu def naa ko fii ci Bani Maxzum. mu ne nag tey ma nekk lii ma nekk nii, maanaam doon amirul muminin. wax yu bari ngir wane ne démb du woon dara, tey mi ngi nii ñu jël responsabilité yi dénk ko.
bi mu waxee ba daaneel mu daal di wàcc kaw minbar ba. fekk boobu Abdullah ibn Awf ma nga fa, mu wéet ak moom laaj ko ne ko tey de amirul mu'minin danga doon yedd sa bopp, yow sa bopp nga doon yedd. danga woon nit ñi ba ñu dajaloo ci jàkka ji ngay yedd sa bopp, ngay jox sa bopp ay leçons morales en tant que président de la république. nga woon nit ñi bañ dajaloo ngay jox sa bopp ay leçons morales. démb du ma woon dara, sàmm laa woon fii doon sàmm ñu may fay tàndarma ak raisin, ay ngëbu tàndarma ak i ngëbu raisin lañ ma doon fay. waaw, di yedd boppam. mu ne ko tey da nga dajale woon nit ñi daal ngir yedd sa bopp. mu ne ko way haka yabna Awf inni xalawtu fa xaddasatni nafsi fa qaalat anta amirul muminin fa man za afdalu mink fa aradtu an uarrifaha nafsaha. mu ne ko li tax ma def ko mooy sama bakkan dama wéet, sama bakkan di wax ak man ne ma yow yaay amirul muminin, yow yaay buuru jullit ñi, yaay njiitu jullit ñi, yaay président de la république. mu ne sama bakkan loolu mu ma yëgloo, ma yëg ne man maay amirul muminin ba noppi naan ma kan moo la gën. sama bakkan naan ma yow tey kan moo la gën, kan moo la gën, yow yaay amirul muminin, kan moo la gën. mu ne nag ma bëggoon a xamal sama bakkan mooy kan, looloo tax ma jëf lii ma jëf. dama toog sama bakkan ñëw ma naan ma yaa fi gën, waaw doo morom mu gaañi. Seydina Omar lam bañoon la suñ gaa yi bëgg, la Seydina Omar bañoon la suñ gaa ñi bëgg. ku leen di tagg wax ne yaa fi man, yaa fi def lii, doo moromu gaañi, nangam waaw, yooyu lañ bëgg. waaye Seydina Omar ibnul Xataab li gaa ñi bëgg moom la bañoon. moom moo toog rek di waxtaan nii, bakkanam ñëw di wax ak moom ne ko kat yow yaay amirul muminin, fa man daa afdalu minka, ana kan moo la gënati. mu ne nag ma bëggoon a xamal sama bakkan boppam, loolu moo tax ma def lii ma def, pour rek dootuma yëgati sama bopp. waaw, pour dootuma yëgati sama bopp, ndax nit ñëpp bu ñu xamee démb li ma doonoon ak li ma doon def, tey fii ma toog nii duñ ma yëkkateeti, rawatina man sama bopp yi dootuma yëkkateeti sama bopp. hey, boo demee ci tabaqaat bu Ibn Saad tome 3 page 293 di nga fa fekk nettali Muhammad ibnu Umar al-Maxdumi boobu mu jëlee ci baayam. boo demee ci xayaatu saxaaba ñaareelu xaaj ba xëtum 751 Xasan mi ngi nettali ne Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu taala anhu bis dafa génn këram, fekk bis bu tàng la nag, fekk bis bu tàng la. mi ngi jël yéreem, mi ngi tuddee làmbaay, li muy lëmasoo la jël muuree ko bopp bi. am benn jaam bu ko romb war ci kaw mbaam. mu ne ko dooma yéegal ci sa kaw mbaam mi, dooma supporter ci sa kaw mbaam mi. bi mu waxee loo rek jaam bi daal di xam na ne Seydina Omar la, mu daal di cëppeelu wàcc kaw mbaam mi ne ko yéegal yaa amiral muminin, yéegal yow njiitu jullit ñi. mu ne ko laa arkabu ana xalfak, yéegal ma yéeg ci sa ginnaaw, yéegal ci kanam ma yéeg ci sa ginnaaw. mu ne ko déedéet dama bëgg, waaw mu ne ko yow da nga bëgg teg ma ci fi gën a nooy, yow nga toog ci fi gën a dëgër ci kaw mbaam mi, yéegal ci kanam, toogal fi nga teg lu nooy li, toogal foofu, man ma toog ci ginnaaw fu wow fi. jaam bi xam ne amul pexe, mu daal di yéeg ca kanam fa nga xam ne fa la teg tagal gi fu nooy fa, Seydina Omar nekk ci ginnaawam. noonu lay doxee ba dugg
digg Medina ñëpp di ko xool, ñëpp di xool amirul muminin mu war ci ginnaaw mbaam am ku ko supporté dib jaam. laa ilaha illa allah. cay amirul muminin président de la république ñu ne war na kaw mbaam, wala xalif général bi war na mbaam. cay kan moo woyofu def ko. man nga war mbaam sax teg ci tagar nekk ca kanam, waaye mbaam moo xam ne yow dañ la supporté, ki la supporté jaam la, jaam bi moo teg ci kaw, moo toog ci kaw fu nooy fi, yow nga toog ca ginnaaw fu amul tagal. am na sa diggante mbaam mi nga toog dara doxul seen diggante. kale nag am na lu mel ne ngegenaay wala yu ni mel ci woyofaay wala ci nooyaay, la jël teg ko toog ca, yow nga toog ca nga fa nga xam ne amul dara luñ ca teg, te yow yaay président de la république, yaay amirul muminin, yaay xalif général bi. cey loolu mbokk yi lu tumuranke la ci jamono. fa la modestie yam. loolu yëpp ci modestie Seydina Umar ibn al-Khattab la radiyallahu taala anhu. ba tey ci loolu boo demee ci Bukhari ci adabul mufrad mi ngi ko fay nettali page 93 ne abi mahdura nee na bis dama toog fa Umar toogandoog moom, nes tuut rek Safwaan ibnu Umayya daal di dikk ak bagaan gu rëy. bagaan mooy comme booli mi ñuy wax booli bu rëy, booli boo xam ne dafa diis ba ay niti nit ñoo ko yenu, ñoo ko jàppoo. ñu ñëw teg ko ci kanamu Seydina Umar ibnul Xattaab. Seydina Umar daal di woo miskin yeeg jaami, ñoom ñëpp ñu wër ko, mu woo leen ñu bokk ak ñoom booli bi la ca nekk di lekk, fekk booli bi lekk ci nekk, ñu ñuy xéewloo moo ci nekk. ñu indil ko amirul muminin, mu woo miskin yeeg jaam yi, yalwaankat yaag ñëpp mu woo leen, jaam yee ñëpp mu leen kaay leen ñu lekk, kaay leen ñu lekk. fa akalu maahu, ñu lekkandoog Seydina Umar. ba loolu amee mu ne yal na yàlla jëflanteeg aw nit jëflante bu métti, maanaam nit ñu yées a ngi nii, yal na yàlla jëflanteeg ñoom jëflante bu métti. ñu ne ko ñooñ ñumu, mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo xeeb seeni jaam, yarxabuuna an arqaihim an yakulu maahum, ñoo xam ne seen mbindaan yi dañoo bañ a lekkandoog ñoom, maanaam rëy nañoo toog seen bon toog ñuy lekkandoo ak seen bon. xeeb nañ seen mbindaan ba duñu lekkandoo ak seen mbindaan. yéen Seydina Umar ibnul Xattaab ne ndaw ñu yées waaw ñi ko yées na yàlla jëflanteeg ñoom la yeyoog ñoom, ñoo xam ne duñu lekkandoo ak seen jaam. ci la ko Safwaan ne ñun de xeebunu sunuy jaam, ñun xeebunu sunuy jaam pour lekkandoo ak ñoom mukk. dañoo yegg sax ñun ci bu ñu amee loo xam ne nii gis nañ ne ñoom ñoonu ko gën a bëgg, ñu bàyyee leen ko. ñun foofu lañu yegg. mu ne nag daa fekk na léeg-léeg du ñu am sax lu ñu lekk lu neex bañ leen koy jox. waaw du ñu am sax lu ñu lekk lu neex bañ leen koy jox. lu ñuy jànge foofu mooy président de la république ay toggukatam toggal ko ba noppi
mu ne génn leen ci buntu pale bi ngeen dox ba dajeel nga ba gisal ma yalwaankat yi ngeen wool ma leen ñu ñëw ñu añandoo ñu reerandoo ndeysaan moo ne de ndaw ay geste yu rafet waaye ku dul président sax ci nun rëy na koo def rëy naa woo yalwaankat bu yalwaan mu ne ko kaay ñu bokk lekk rëy na koo def. nettali nañ ci maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz moom nga xam ne moom daa yeggoon fa gaañ a yegg benn taalibe bi mu mës a ñëw di yalwaan dugg ci biir kër gi sarax añ wala sarax reer mu ne ko demal nga toog fee ci xale yi nga lekk. taalibe ba dem toog lekk bu pare kàddu googu mu ne ko demal nga toog ci xale yi kàddu gi diis ci moom frappé ko ba kooko lekk ba noppi mu woolu ko mu ñëw ne ko maa ngi lay jéggalu ci li ma la wax demal nga toog ca xale ya ndax xawma sa ruu ak sama ruu ban moo ci jiitu keroog bi yàlla di bind ruu yi xawma bana ci jiitu moo tax maa ngi lay jéggalu li ma la wax baatu demal nga toog ci xale yi. allahu akbar. ki am yëg-yëg boobu amul rëyu bokk ak yalwaankat boobu lekk li nga cey déggee rek mooy booba lekkul xale yaa doon lekk moo tax yalwaankat bi mu ñëwee mu ne ko demal nga bokk ak ñoom mais bu doon moom kese la da koy woone ko kaay toog ñu lekk loolu rek nga cey déggee. Seydina Umar ibnul Xattaab radiallahu taala anhu, Urwatu ibnu Zubayr radiallahu anhuma nee na dama gis Seydina Umar mu yanu mbuusu ndox ci doxam ma ne ko yaa amira almuminin laa yanbagi laka hada fa qaala lama ataani alwufuudu saamiciina mutiiciina wa daxalat nafsi naxwatun fa aradtu an ukassiraha. mu ne ko yow en tant que président de la république lii waru la jël ndox nii di ko yanu ci sa dox. mu ne ko délégation yi ma seet si woon biñ ñëwee li ma leen digal yépp ñu dégg ko topp ko mu ne loolu dafa am lu mu dugal ci sama bakkan dama yëg sama bopp ci loolu. daxala nafsi naxwa dama yëg sama bopp ci loolu ma bëgg nag yëg googu ma yëg sama bopp laa bëgg a punir sama bakkan teg ko daan ba yëg googu ma yëg sama bopp dëñ looloo tax ma dem nii rooti yanu ko di dem. ñii buñ jeexutit néew nañu de ci jamono ñii bu nu jeexutit néew nañu ci jamono. beneen nettali bi ma mujj a nettali boo demee ci madaariju saalikiin benn martaba ci iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin bu ibnul qayyim al jawzi di nga ko fa fekk. boo demee ci al bidaaya wa nihaaya bu ibnu kathir ñeenteelu xaaj ba xatum juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent nee na délégation jullit ñi dañoo dikk di qissa Hurmuzan. délégation jullit ñi dañoo dikk di seet si Omar bi ñuy ñëw ñi ngi ànd ak Anas ibnu Malik ak Ahnaf ibnu Qays ak Hurmuzan. bi ñuy ñëw ñi ngi àndaaleeg ay gàtt yu bari yu ñu doon indil Seydina Omar. bi ñu dugg see Madina ñu jubali kër amirul muminin sayiduna Umar ibnul Xattaab radiallahu anhu. bi ñu yeggee ci kër ga gisuñu fa kenn. gisuñu fa kenn ñu daal di génn biñ génnee ñu dajeeg ay xale yuy fo ñu laaj leen ana amirul muminin ñu ne leen ma nga fële ci jàkka ja di nelaw. xale yi ne leen amirul muminin ma nga fee ca jàkka ja tëdd di nelaw. ñu dem ci jàkka ja biñ demee
ñi ngi fekk Seydina Omar yére bi mu daan sol bu waree dalal délégation yi la lem ngegenaayoo ko ci jàkka ji tëdd. maanaam yére bi gën a fort ci ay yére yim amoon nga xam ne uniquement pour rek buy dalal délégation yi la koy sol, yére bu cher boobu la jël ngegenaayoo ko. mi ngi mel ne rek nga fekk président costume bi mu gën a fonk wala bi gën a cher ci costume yi muy sol moom nga fekk mu tëdd jël costume ba lem ko def ko ngegenaayam. wala xalifa général grand boubam bu gën a cher ci grand boubam yi nga fekk mu lem ko def ko ngegenaay. te biñ ko gisee jàkka ji kenn nekku fa, mi ngi jël yar bi nii, ndax ci xilaafam la tàmbalee di jëfandikoo yar, la tàmbalee jëfandikoo yar ci jullit ñi. loolu amuloon jamono yeneen bi, jamono Seydina Abubakar, mais ci xilaafam am na yoo xam ne moom moo ko door. jubanti gi mu bëggoon a jubanti nit ñi ak dëggu gaag lépp war a tegu ci yoon, moo tax daf daan yor yar. léeg-léeg ñenn ñi faaw mu kàcciri leen, faaw mu teg leen yar. ñu ngi ko fekk mi ngi jël yar bi nii teg ko ci loxoom, mi ngi ko téye nii ci loxoom, mi ngi ko lëmas ci, mi ngi jël, am na yar yoo xam ne da ngay bënn ci bopp bi, am loo ci dugal lu mel ne buum ngir nga koy mën a téye ci sa loxo. loolu sàmm yi xam nañ ko, ñu nekk ci àll bi. noonu nga mën a misaalee yat bi ne noonu la ko def, mu nekk ci loxoom. Hurmuzaan mi nu àndaloon daal na leen ayna Umar, ana Umar, ñi may dégg. fa qaala huwa dha, ñu ne ko mi ngi nii sa diina law. mu ne nit ñi ñi ngi tàmbali di wax ndànk di deey ngir bañ Seydina Umar yeewu. Hurmuzaan continue di laaj naan wa ayna xujjaabuhu, ana ñi koy garde. fa qaalu laysa lahu xujjaabun wala xars, amul garde wala xurs, amul ñu koy garde, amul ay bëkk néeg, amul ay garde corps. waaw ñu koy wax ba mujj gi Hurmuzaan ne yambagi an yakuna nabiyan, mu ne kii de jaadu na mu doon ab yenant. fa qaalu bal yaamalu amala al anbiya, ñu ne ko li fi nekk mooy day jëf jëfu yenant, du yenant waaye jëfu yenant lay jëf. du yenant mais jëfu yenant lay jëf, radiyallahu taala anhu. du yenant mais jëfu yenant lay jëf Seydina Omar. kon mbokk yi, Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu mi ngi noonu ak wàccee boppam gi. waaw ak wàccee boppam gi mu wàccee woon boppam radiyallahu taala anhu. ñu yem foofu te ñëw ci xel-xelu ak ñaanu bis bi laataa ñuy yëkkati jataay bi. ëllëg ak jàmm incha allah dinañ dellusiwaat wéyal Seydina Omar ibnul Xataab, waaye ni mu doon royee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ leen ni mu sàmmoo woon moom Seydina Omar, ni mu sàmmoo woon ba yu baree bari daf ko geddoon ngir dawandiku rek dugg ci luñ koy yeddee ak lu muy amee daan ëllëg digganteem ak boromam. waaye ni mu dëddoo woon àdduna dëkk nañ ci moom it. ñëw nañ tamit ci ñi mu modesté woon, ñi mu wàcce woon boppam. bu ëllëgee jàmm nag dinañ ñëw ci incha allah ni mu doon royee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ya ca topp. yal na yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. xadisu wala jataayu xel-xellu bi dafay wax tey ci ñaari ngëneelu askan ak ngëneelu teggin. ni ngëneelu teggin gënee éducation, ni mu gënee ngëneelu askan wi nga bokk, askan wu rëy wi nga bokk, ni ko yar gënee, ni koy teggin gënee.
mu ne alfadlu fadlaani fadlul mar'i bil adabi muqaddaman wa yalihi alfadlu bin nasabi fa fadlu di adabin yugnihi an nasabin wa laysa zu nasabin gaanin anil adabi kun ibna man shi'ta waksab fadla maarifatin yugnika an fadli ummin kasbuhu wa abi. mu ne alfadlu ngëneel fadlaani ñaari ngëneel la. fadlul mar'i ngëneelu ascam bil adabi yoo xam ne mi ngi ko jëlee ci teggin ngëneel loolu muqaddaman lu nu jiital la wa yalihi nag méngu ko topp ca alfadlu bin nasabi ngëneel li nga xam ne ci askan wi nga bokk nga ko jëlee. teggin yi nga am moo ëpp doole askan wi nga bokk. éducation bi ci yow moo jiitu askan wi nga bokk. kon kay bi jiitoo ëpp solo mooy teggin moo ëpp solo askan. mu ne ndax fa fadlu di adabin gëneelu borom teggin yox niixi daf koy doy an nasabin walis askan. yow soo bokkul ci askan wu rëy waaye am nga éducation bu baax am nga yar loolu dalay doy sëkk. ñu la koy taggee ak di la ko nawee ak di bëgg a jëflanteeg yow ngir ne da nga am teggin. waaye walay sa zo nasabin déet borom askan xaanin muy doy anil adabi wala teggin. askan wu rëy rek boo bokk moom te amoo teggin moom doyul te teggin kese sans askan doy na. bokk nga ci famille bu rëy mais amoo yar nga am yar te bokkoo ci famille bu rëy moo ko gën ndax boo amee yar mën nga jëflanteeg ñëpp ñu naw la sa yar doy la sëkk. waaye boo amee askan wu rëy te amoo yar kenn du bëgg a jëflanteeg yow kon kay loolu du la doy. kon yar kese doy na sans askan mais askan kese doyul sans yar. ku nib na man si ita ku mu neex rek mën na doon sa waajur nekkal doomu kumu waaye waksab na nga fàggu fadla maarifatin ngëneelu xam teggin nga jéem ko wuti yuxniika dana la doy an fadli ummin walis ngëneelu ndey kasbuhu ak fàggoom wa abi ak baay. waaw wa abi ak baay. am na keneen ku ne ko kun ibna man shi'ta kun ibna man shi'ta kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. kii ne kun ibna man shi'ta waksab fadla maarifatin yughnika an fadli abin ummin an fadli ummin kasbuhu wa abi. ku ne rek na doon sa waajur waaye nag attention fexee la am yaraki teggin moo ëpp solo di woy sama baay di woy sama yaay di woy sama maam. waaw liñ naan di woy sama nangam nii na ko gën ba ku la gis xam ne diwa la jur. waaw jarul wax diwa ma jur fexee leen niin rek ba ku la gis xam ne diwa la jur. loolu la waxkat bi wax ci wolof. Zaafirul Haddaad moom moo wax jooju noonu le boo demee ca diwaanu al asrul andalusi di nga ko fa fekk. kon mbokk yi loolu nañ ci xalaat bu baax a baax moo tax boo amee sa njaboot yaral yow it yarul. soo amee sa njaboot yaral yow it yarul moo ëpp solo lépp. di way sa maam fii nga bokk xamal sa bopp. waaw mën nañ ko wax soññee ko nit ngir mu nekk ku jub ku tegu ci yoon waaye nag ñàkk a yar ba noppi di xamal sa doom ki mu doon ci rëyug fa mu bokk loolu rëy dong la koy jural te loolu du ko jëriñ tey du ko jëriñ ëllëg. kon ku ne rek fexee la doon borom teggin fexee la doon
ku jàng ku yaru ku jub moo ëpp solo fi nga bokk. yow ki nga doon moo ëpp solo fi nga bokk. tabaarakallah ki nga doon moo ëpp solo fi nga bokk. loolu mooy tënk wax ji yëpp. dafay ñu xalaat ci bu baax loolu lañu indi doon tey ci xel-xelu ñu ñëw ci ñaanu bis bi nag soog di yëkkati jataay bi. tey dañuy indi booy dugg sa kër lan ngay wax. li nga war a njëkk a def mooy booy dugg sa kër wala ngay dugg sa néeg nga wax bismillah. loolu bul ko fàtte mukk. bul ca yam mais neel assalaamu aleykum donte kenn nekku fa. kër gi kenn nekku fa yaa tëj booy dugg di ubbi neel bismillah. assalaamu aleykum donte kenn nekku fa. fa ida daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayiba. yàlla wax loolu suratul nuur. su ngeen duggee seen kër nuyoo leen nuyoo bu bàyyeekoo fa yàlla, ndax nuyoo boobu dafa barke lu teey la. te kër gi bëgg nga fa barke. te booy nuyoo boo duggee ci kër gi wala boo duggee sa néeg dafay am barke te dafay teey, ndax nuyoo bi yàlla dana mubarakatan tayiba. looloo ci jiitu. nga daal di wax nag kàddu yi mooy lan. allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. loolu ngay wax. allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbana tawakkalna. bind ko mbaa nga enregistré ko. ñu baamtuwaat ko booy dugg sa néeg wala ngay dugg sa kër. allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. ma baamtuwaat ko. allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. jamono yi yu mel nii war na yomb. tey lii boo ko enregistré ci sa téléphone nga nomee ko def tur tuddee ko booy dugg sa kër li ngay wax. aywa léegi heure boo liggéeyee ba wàcc rek booy wàcc sa oto wala nga dox di dugg sa kër da ngay jël sa téléphone rek génne tàppe booy dugg sa kër li ngay wax. enregistrement bi ñëw nga daal di taf sa nopp lu ñu wax nga répété waat ko. allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. lii ngay wax daal di dugg. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngook lii képp kuy dugg sa kër wala sa néeg lii ngay wax insha allah. nettali bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. xadis bi boo demee ci sunan bu abi daawud li nga ko fa fekk. yàlla defal ñu dégg topp defal leen ko insha allah ba ëllëg ak jàmm ci beneen jataay ci jataayu ramadan. dund ak dëkk waay waruwaay ko daay yàlla na yàlla yombalal nu ko fan nu gudd ànd ak wér gi yaram yàlla na yàlla defal nu ko. yàlla na yàlla defar suñu affaire yokk suñu chiffre d'affaires may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. yàlla nangul nu suñuy koor ak suñuy naafila jéggal nu suñuy mboolemi bàkkaar.
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا رمضان فيك عبادة وصيام. فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام. تسقي قلوبا زانها إسلام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.